gis rappeur ak sama diggante ak yàlla moo ma tiim xol laay waxee ah bi ma dalee nekk rappeur sama life ba léegi bi ma dalee déglu rap ba léegi man gis naa ku mun rap Sénégal ku dàqa rap Sénégal mooy booy bi biririt Mr Cash ak sama diggante ak yàlla booy da nga aay wóor na yàlla abonné naa la booy like naa la partagé naa la def naa la statut sax WhatsApp booy te xamoo ma booy da nga aay wóor na yàlla booy yàlla nga avancé booy bi fi mu nekk expo wóor na yàlla bi ma yee dof texte di ay sa tàkku rappeur ne ko fële buy fay teg saaku li ngom di leen marine wéradi ay ba këla jël rouge bi génn fii ay co sagal bal bi ni sérédine mala balu goon maay fokk boppa kërëdi pika di kika fàq di ay booy yee dof texte di ay sa tàkku rappeur ne ko fële buy fay teg saaku li ngom di leen marine wéradi ay ba këla jël rouge bi génn fii ay co sagal bal bi ni sérédine mala balu goon maay fokk boppa kërëdi pika di kika fàq ne dégguñu dikka génn ñu dégg di dikka te dagguñu dikka dañuy dem buguñ kan bu la woowee gaan dañuy fen yee man la may tupac gëneel bon bi ay bopp lay kutaa gëneel bon di bëri ay pétas si biir game yaa mën si biir génn yeewul te jël yoon bi bari nga doon jaay pare tere la bës dañuy teg mu sar pare ñu tere la bës bu tëjoon sa gat bi fi kenn du la gën fi kenn du la fët fi fët ñu gën a la gën ne ko biir bu baax bi lay doon itu bëri ñu it correct toog takkal jabar nga tàkk ay bon jël fitu nit fi tàkk ko seen xoyee dof texte di ay sa tàkku rappeur ne ko fële buy fay teg saaku li ngom di leen marine wéradi ay ba këla jël rouge bi génn fii ay co sagal bal bi ni sérédine mala balu goon maay fokk boppa kërëdi